عليكم ورحمة الله وبركاته رقية جا مانلا نيو دين نيو مبوتا جيغا خامنا ньо نيك سي غناو كين كو سي نيك سي تروم اك جيمم ньо ناج ناك سيس لا سمبوتاي غا خامنا نين غا كو خامنا دومو دك بيغا نيك في سي مارينا باي ني ياغ لا خاميتام ني ياغ غا ياغ ني واخه deug deug yalla ci mbiri politique ñun tam ñu yag di la ci waxe di la ci tontu wa yalla dogalu ton pour ñu and di liggey ba tay ji nak ñu ñew ses la ci turu madame le ministre Mariama Sarr mi nga xamne tay moy maire Kaolack nga xamne amna tarikh bu gudd bo xamne tay suñ ko doon wax man nañu wax ne dinañ fi yag lool waye dinañ ci teunk ndax muy nit la ko xamne doomu Kaolack la nit la ko xamne itam ku bëgg Kaolack la ndax man nañu wax na kaleeram yépp fi la ko def ci Kaolack fi la jàngé ci école Marina Baye bi ngeen xamne ci la xalé yépp nekk jaar fi la jaar bimu fi jaaré itam ba yalla may ko lim ko may yépp taxul mu fatti Kaolack ndax bari na lu taru ci dëkk bi ci loxom la rawat na dëkk bi nga xamne nak moy Marina Baye ñu gis na nak doomu dëkk bi nga fi nga né nga xamne yaangi ses ci keur imamul akbar imam cheikh ahmed tidiane seyd ali cissé nga xamne amnañu fi nek di politique di yëngoti ci politique di fess lol di def lu nek ci walu politique di khassara mbiri khalis di ko tassare di jënd nit ñi yow nga na yow lolou du sa position yow do dox ci côté bobu da ngay dox ci politique bi nga xamne moy politique fexé lu mëna yëk ci sa dëkk ak lu mëna défar sa dëkk té yaakar na né muy politique développement nga and ci ak ñun loolu buntu bobu ci lay ñëw pour sess la sess sa mbotay wan la Mariama Sarr mi nga xamne mo maire dëkk bi ci président Macky Sall lay tambalé man nañu wax né président buy jël réew mi yalla ak khalifa Maulana Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Ibrahim Niass tañ xam ci dara Mariama Sarr tém buy nekk maire dëkk bi man nañu wax né koku moko samp té ñoñu duñ samp mukk dara loolu di jeng wala loolu di daanu taxna ci buntu bobu ci lañ andé ak mom ci and bu wër moy nim bëggé pay bi di Marina Baye dafa am ben bes ma ngi fatiliku dama dem ko si côté énergie goudi jogé kër Cheikh Mohamed Nazir bima démé ko si fekk ma ngi jëm village Dingray Morondé bima démé ba ko si fekk fa président Macky Sall bobu nekkul président bobu mu ngi out réew mi di campagne nga xamné wulu mar ma gis ko ci ayni bil ayni moy kérok bima démé ko si nonu don dem village Dingray Morondé bima ko féké ci penc ma ma tombé ak do Maulana Mayou Rafal ku ñu wax Baye Fall Zeynep bu koy wax nan ko lan nga soxla lima ca tombé mom lay netti lan nga soxla réew mi mëna ko waaw réew mi lay wut té dina ñëw ci bërb yi nga xamné bërbu Baye Niass la mëna ko lén rek la lay xamal soko défé insha Allah kula téré jël réew mi lo gis rek tuddé moko ci lu bon munoko lan la munoko sumi sa dal nga dox mbedd mi nga xamne mom mbedd bu lay da bi nga xamne bo ci jare yaangi jëm ci neeg mam Alhaji Abdoulaye ba mu nga neele ci sa kanam so fa duggé nga duggu ne ma asu janxa ñaan sa soxla tawassulu jelo rew mi lo gistu lu ñaaw tudde mako lool man mako fekke ken netlu mako président Macky Sall bobu nekut président mu duggu neeg mam Alhaji Abdoulaye genné fa duggu neeg ma asu janxa mu joggé fa ma taal sama auto ñu ñew buntu kër Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Ibrahim Niass mi nga xamne mo fi joge bu yagul rahimullah nafa'na Allah bi barakati itay nañ yalla do le tar ci barkem kera man nañ na wax na tok nañ fu lepp taxaw nañ fu lepp 30 minutes khalifa bi di xaar Cheikh Bassir mu Alhaji Mohamed Zainabou kera bim ñewé président Macky Sall mu dalal ko Macky Sall ak ñim andal yépp ñu tok ci suuf munoko rew mi ngay hoot ma ngi lay sédal na réew moomu ngay xuut teg naa ko ci sa loxo man keroog bi président Macky jële réew mi dama xaal ba jooy ndax la taxoon ma jooy mooy dama fekkee xalifa bi wax wax yoo xam ne te bi mu koy wax wax jafe woon na lool ndax daf na ko teg naa réew mi ci sa loxo lenn rek laa lay ñaan mooy wàññul dund bi ñaareel ba mooy mbay mi lu Alhaji Ibrahim sin doomu Baye di wax ci kër mujjibel na fee kilo ceeb fee kilo gerte jëndul kilo ceeb moom du am lu ko neex ci réew mi loolu maa ngi la cay fàttali mbay mi nga jàppalante ak baykat yi ba li ñu bay
nga diko jënd ci pire bu baax lolou mom la ko ñëk wax nako nak rewmi ak lu mëna xew mom tagna ko ci sa loxo ta dara mënu ko dindi cheikh basir malaaj mom na zainab nako ki de lepp lu mu wax du waxantumuk ta ma nglay sédel ne ki moy jëm ji nga xamne kérak bi mi gëna ci aduna ma féké li may wax kérak bi mi gëna ci aduna bay dafa o mbollem kangam yi ci koosi nalen dama bëgg damay am gan tertul len mako mine gaay diko tertu di zikkar moy mag ñafa nekkon nga xamne ño xeko ño waro Maulana Cheikh Ibrahim di zikkar ba fajar bay dal di genn ci mbar mi ñew na alhamdullilah sama gan gi aksina la qatala alayna Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Ahmed Tidiane ñew na mom lañ doon tertu ci kérok son papa fofu sax dana may netti ndema kérok ci papa cheikh man nañu wax ne xaraj ba bes bi sat ñu jox ko tour waye kérok la ñëk am tour ndax baye def na cheikh ahmed tidiane muñ doon tertu aksina kon mu melni kérok bimu juddu bap cheikh basir malaaj mo zainabu lolu netti lu ko ci jotaay ba fekk lolu ma son papa mag la da na ma netti lu mel nonu lu melni cheikh basir wax lo ci jotaay ba ne len ki lepp lu mu wax rek yalla dana ci and président man nak kérok lañ ko door o bay président Macky Sall mu dekk ku ci taru khalifa bi fekk lu upp ci dekk bi ñom ñi ngi andon ak Idrissa Seck nek lan li Serigne Mamoun andon ak mom talam ande won Serigne Mamoun daf non ko lepp lo soxla ci dekk bi xamna ko moy ne domi daara yi ñu jox leen seen gëdd ak seen cër ba gëdd biñ jox nasaraan buñ jox ko domi daara yi loolu ko indi waxon te lool bama fole ma nek 4e président dana la defal lool non yeb Serigne Mamoun nako su fekke na wax joju ngay wax deug la ci yow da nga nek 4e président de Sénégal way xam nañ wax joju deug ci mom kérok bi khalifa bi di samp président Macky Sall bo fekke na dekk bi ñepp li ci ëpp Idriss Seck lañ andalon nek Abdoulaye nak Serigne Mamoun parti bi nga xamne mu ngi jëlon engagement ngir wax yoy nga xamne idi ñëwon nako wax ci la sampone ki nga xamne na moy président Macky Sall mu ñëw jali Serigne Mamoun khalifa bi Cheikh Ahmed Tidiane confirmer ko lolu wan ko nako da nga nek président de Sénégal lolu na ci sa xel mi dal way li rek la lay ñaan su deggé deug ci sa sa xol ta nga gëm ko rena dang ko wañi inshallah yalla na la def ngay 4e président de Sénégal lolu lay mu jël ay hat li man mako fekke ken netlu mako ndax ci limay wax aduna yep ng ko deg te boy wax waxal li nga fekke tam wër Mariama Sar président Macky Sall lolu ko mu nek domi parti bi bëgg marina lol ndax fi la jàngé netli na mëna 112 fi la doon jàngé di ñëw ci ron bay diko ñaanal mom moma ko wax bay diko ñaanal amu ci lolu yaayam bimu génné aduna fi lañ ko denc ci armel yi ma gis ay acte yu rafet yo xamné Mariama Sar def nako muy acte yo xamné fi ci hadra bi lako def bima ci gëna marque moy né kérok bi nga xamé né jëlon na yeneem né da fay mira armel yi marina bayyi waxtaan ci ak khalifa bi na def koy def khalifa bi na lu way def ci lu bax rek bopam mu jël ay materielam yeb ñew bëgg miré mbolem armel yi samp miré ko am ni di joggé fay ñew nako amna ko xam dafa bëggona defal serigne bi ci prise bo xamné pour miré armel yi ta wax na ci ba paré pour miré ko légui dal wax ak serigne bi nako comme Mariama Sar moko bëgg miré te ñun jëlon nañ décision bi ngir defal ci prise dañu bëggon nga wax ko mu bayyi li ñun ñu def ci ndebet bi nga xamne mom lañu yeen woon khalifa bi oluk bam ñew nako niyatul mu'minu ablaqu min amalihi yene julit bi mo upp jëf comme damé non amon ñu ko yeen woon ngir def ko nañ bayyi ñom ñu motali seen yene yow it yene biñ ci tollu li ci yalla fay ñele dana la ko ci fay matériel bi doora dam ñu ñew agale ko mi armel yi président Macky Sall bi nga xamne Abdoulaye Wade mësna fe ñew ba Basir Malaaj mom Zainabu daf ko massa wax lu mel nonu lolou yalla tombé ci bëss bobu ñu nga fa ndax daf non ko tali bi joggé ci juma yi jëm këru gan dafa bëggoon ñu défaral ñuko Abdoulaye Wade nako ñun mënu ñoo défar tali boole na la ak mëd mënuma défar tali boole na la Madi Kanya mom duma xoos ci ay mbiram waye li nga xamne da nako def ba kéro bi khalifa bi taxaw ci sal bi nanu ko ah ak lu mëna xew de nguur bu narame jeex ci loxoy jambru bu naré genn ci loxoy nit faw yalla dana la xir ngay def yu yo xamne du sago ndax khalifa bi da lan o Madi Kanya def yeneeni façon teggine yo xamne ben mu ko ñak jël wala mu diko couper Seigne Cheikh na dindi suru nguur ci ñom te bimu ko dindé daf ko wax ñepp degg ko
ba taxna ba président Macky Sall bim toge ci salam ba bim ko waxe lol nako keru gan gi def nako dana ci jël engagement dana motali fi ko talibi amon nañ arrêté ma gëli ko jox la ciabi yon bi nga xamne mo jogon ci juma yi jëm keru gan Macky Sall ñew talil ñuko bam rafet bam bax li nga xamne te moy bi ci ray bi gis ngeen nim ko defale ray bi nga xamne bo romban keur sidi mbolem ko don jangi école arab bo fa romban da fi soti ndox bu ko fi soti rek mo don xex bi Macky Sall bim ñewé ci aye Mariama Sar yaangi deg ak ci taxawayam ak ci gor gorlum ñu fexé ba dajiraay bobu dafa taliba tay ji ku joggé ville di ñew wala nga joggé fo mëna joggé di ñew yaakaarna circulation nim daan mel gamu boy dugg ci ci aaj bi ku na xamna lo yeb tagé ku na auto yi bu ñu jaar ñe ñu genn di jaaré ni ngir lan ngir taxawayam bu rafet ndax amono ñu fi jitu nek ay maire te gisuñ dara li nga xamna defal nañ ko dekk bi koku nak ñew def lu mel nonu deug deug yalla and ci ak président am bëgg président dama faral di wax né boy hood nit ba dajé Mariama Sar ak ci ku bëgg président ak nga ci ko xamné do gis ku kemam ci lolu kon nak ku mel nonu amu ci lolu waye assainissement dëkk bi gis ngeen li ci jotté am té moy maire dëkk bi nga gis na lepp ci taxawayam la té bëgg na li nga xamné mom la sembu mu ag su boba nak amu ci ñen ñum ci yaakar lu moy doy marina yeen ku leen genné ci doy marina defana marina ay doom joggé fi ndax yeen la seigne ma sen mam andon ak maulana cheikh ibrahim niass don liggéey ak mom sanci dekk bi ba fi ngeen fi nek tay ngeen tollu fofu kon su ko defé yaakar naane jappalante ko mel non moy jappalé sa bop ma dina ñew sess la waxtane yow nga préparer sa mbotay nga xamné mbotay financement yi mbotay di am inshallah da ngeen ko am ci ndigalu madame la ministre ndax nit la ko xamné ko yeeram jigéñ ni la ku sonu la itam ngir jigéñ ni man nañu wax né fu mëna nek rek jigéñ ya ko trénerow ndax leppam jigéñ ni la kon nak su ko defé ngeen gën ko baye xel te and bi nek deug ndax yunus sallallahu alayhi wasallam moko wax ma kana lillahi dam wa tasal wa kana li ghayri lillahi in qata'un fasal ando bu ko yalla rek lalé ando bi day dem te day bel waye ludo deug bu ko lalé day dag te tay tasaro te and bi and deug la ndax liñu bolé moy maulana cheikh ibrahim niass radiyallahu ta'ala anu man kuma xam duma dox ci mbir mboso duma ci wax duma ko def ndax lolou du sama jikko waye kep kuma gis na am nga dekk bi ndariñ mi marina bay bëgg na dekk bi mi marina bay ak fo meuna doora joxna lox ndax man marina la am ndax bay fu meuna dem ci aduna bi xalam kawla rek la damna ci ben baytin sax bim demé di sori lol mu nan wol kawla ko tadduni qad abantri hala kawlax ak mayo onan ma sori nga de fo ne kon ku beggon dekk bi la fum ag fu marina fu kawlax ag man nañu waxna bay ñu sako fa agale waye man nañu wax itam ne tay liñe beggé ci marina tay ak fu mëna toll rek man nañu président Macky Sall mako fi andi mu andi ñu université bo xamne daf ko tuddé Maulana Cheikh Al Islam mu université mak bo xamne mbolem Afrique yaakar naane sen fierté la mu ñew tuddé ko Bayniass mu nekk digënté Sin ak Saloum lool rek man dama ne bu ko Macky Sall defoon ci ayam jarna jappalé ko encore tam gis ngeen bu gamu jotaan aéroport fañ daan wacc muy Dakar nga xamne da nga tok lu mat ñent waxtu ci yoon wala juroomi waxtu wara joggé Dakar ñew duggu Medina te ndek jafé jafé yoon légui nak mom ci bopam mu ñi may ay avion wara wacc fi ci aéroport bi yaakaarna lolu président bu mel nonu warta joruñ ko sagane ci dara di war rek mo jappal ko ndax liñ am ci ayam ma suñ ko am ci aye ben nit ki di Mariama Sar tam liñ am ci ayam ci dëkk bi man ñu wax ne événement bu xew dana yëkëti ay enveloppe jëmelako ci mbolem kër yi mo xam ñi nga xam ne seen wayju dafa wañeku mo xam ñi nga xam ne ñu ngi dund te loolu yëpp ay triangle la te triangle Bayniass daf na ken waru ko fayé faté al ihsan la ujazi bin nisyan kon yeen ñi nga xamne yeena tok ñi mbotay ñeena xamne uppuna li sa way ñeena len tewal ñi tewul ngeen jotali len cadeau yi ne len ñu ngi adang madame la ministre Mariama Sar ngir jappalako nga xamne sem yi nga xamne sem nako ci kawlax ak taxaway bi nga xamne itam am nako ci kawlax ñi fexé jappalako may ko sens ba lolu nga xamne mom la sembu mu fexé agaliko fi nga xamne fo lañ bëgg mu ag tuta lolu kenn du ci jitu Marina Bay ndax gis nañ li taxaw ci Marina Bay ci item ak ci taxawayam kuna gis na ne buntu kembara Maulana Cheikh Ibrahim ji jaxay gi yena ko fateliko yagul ndox mi so ñewa ndox mu bon me lay molay tad molay dalal molay dalal waye ala ndox mom yeb tay bayal baangi ni li fi bax ni yeb man nañu wax ne
madame lam ci ki nga xamne moy Macky moy ki nga xamne mom moko def kon ma ngi len di sante di len gëreum di wax na len na ngeen dogu inshallah sen leket gi ngeen ne president Baram la ministre dana len ci fekk ci ay financement dana ñew jappalante ci tamit ak yeen dana ñew itam lepp lu mi def ak ñeneen ñi ci walu mbotay gi dana ñew def ko ak yeen inshallah to lolu yagatul te nañ ko xaar ndax kuy jappalante ak jigeen ñi la te yaakar na jigeen ñi mi jappalé yeen du ngeen ci dess gannaaw inshallah te lepp luñ laaj pour ñu aggalé ko ci mom rek dañ ko def ndax man kuma xam duma and ak nit ci ñak fayda te man awmu lumay marina baye awmu lumay yeen kon lepp lumay def pour fexé mu dimbalé len na fexé mu dimbalé len way yeen tam ni ngeen ko jappalé ni ngeen ko dimbalé na ngeen ko soutenir ba nga xamné lum nek ngeen nek ci ak mom su ngeen ko defé rek inshallah lepp dana len fekk ci ma ngi gëreum ñep di sante ñep assalamu alaykum wa rahmatullah ma nga and ak sama xarit Pape Gueye responsable la mu nga fe ci Medina Fass mom itam représenter fa Mimi Touré ma sha Allah kon Pape Gueye mu ngi nonu kon inshallah assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh assalamu alaykum ma ngi len nuyuat benen yoon bay di la wax né ma sha Allah kaddu rafen na contane nañ torop ci dalal biñ la dalal tay di la remercier tamit ci set bi ñi set di la wax ne tamit set nga tamit ñu bëgg ma bay wax nga ci bay ba paré way set nga ay talib bay pire tamit set nga ay doomu medina mariama sana bu fi soxla du fi jafé da vraiment gis nañ limi liggé ci dëkk bi ku xolon medina dem xol ko tay gis walu assainissement lim ci def poubelle yi fo tourner ci dëkk bi gis mbalit mi ni meloon ci dëkk bi ak tay ni mel di nga xamné amna différence ko xolon man lycée technique la daan jangé bu ma daan jangi fi talib am do am fo jaar lepp ndox la won tay lepp talinako marché poisson ku ne gis na ni melone gis na liñ ci def gis na lim liggey ci kaolax mbalin bi tay ñun moñu gëna neex ci assainissement kaol dafa salté won beddi fo tourné gis ma tay fo tourné ci medina yaang fa gis mu tek fakkes waye tamit nak liggeyam rafet na waye neena fas lu mu daw da nga gën ko labbal ñun ay jigen lañ ñu dañu jàngo paré amuñ ay diplôme ñi ay jigen lañ wara liggey amuñ liggey kon nak bëgg nañ mu dimbalé ci walu financement ak ci walu embossement ndax politique lu cey top ndjeri nga tax kuy dugg ci politique ndjeri mo tax kon nak buñuy dugg ci Mariama Sarr aussi man yag na xam Mariama Sarr dip université ma nekkon ci cosé mais dama ñëwon fi baye politique carrément nek ci yenen mais suñ so ñëwé té sét suñu pour mom ñu jappalé ko mom aussi dañuy jappalé bëgg nañ mu financer ñu ci walu dimbalé ñu lool ndax jigen ñi ñi ñëpp kenn amu ci liggéey mbota yi liñ am di téggi mais liñuy téggi téggi bëgg nañ diko fructifier pour ëlëk mu jural ñu leneen ba suñu doom am ci njëriñ kon mom tamit bëgg nañ ko jappalé waye aussi mom nañu jappalé ci benn côté bëgg nañ lool jappalé ko nañu jappalé mom tamit ñu ngi lay remercier ci ñew bi nga ñew té dila wax né li nga wax dëgg la and boy and ni ci dëgg man suma la gëmutoon duma fi tok xawma sa jot bobu gëm la tax ma tok fi ak gëm Mariama Sarr kon nak suma fi togué dama la gëm waye mom tamit so démé nga né ko kéro rek sétti nako même pas 2 semaines ñi ngi andoon nak ci insaka xam nga ko mom mo ñu yobbon ci mom mais jotuma fa won sa jël parole gis na Mariama Sarr da fe ñewon semaine be passé instant kal lañ andalo dem ci mom mo gëm ko ak bëgg ko gis bëgg ko wax mo taxon ma dem nit nak lum liggéey dina am ñu la contre dina am tamit ñu nit mo mëno am majorité nil neem amul majorité yalla min gëm sa amna ño xamne gëmu ñal kon nak mom il faut mu am ñu opposé waye nañu dimbalé ñu mom tamit nañu dimbalé suñu mbotay gi mom lañ am financement ñu wax ñu financement yi baax ñu liggéey ñu ngi leen di remercier di leen dara di wax ne yalla ni yalla defal jamm ñun ñu ma sha Allah content